محمد فاري والكام عاملها محمد صادق الفعل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مكي جولي دي مكي طالبي مكي الإسلام رواتنا مولم جبود سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مكي بغن دي كاد غوغو خملن الإسلام خولتنا تي بيسي مودان خي تي ديغلو شيخ محمد البصير خليفة الهامل طائفة عمرية تي تخوايو الهادي تمسير جالو اندي تي نبوتام ني ما سي دي لين وتي غاموك سي ولغ ماك دين دان امال اب مونيك بسم جابتنا ني كو دي تومبك لا 22 janvier 2024 بسم دي امي تي تيوايو سيرن عبد الرحمن توري président fédération rid bou sabax sanja ñu ne bis ba nak ñu ngi ci wo mbolem umma islamiyya kep kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah japp pakala kasmos andi ci wa fédération bi atum reen mi nak ñi daldi ko dara jale ki nga xamanteni moy mohammed nasir khalifa serigne dara mort sek ci diwanu keur katim jama ñu ne ki nga xamanteni moy daldi taxawé sikersi koko el hadji basir touré ci diwanu keur janko bo xam batourus bi mo ñi daldi beggal ci bis ba daldi ci andak ekibe waye ki nga xamanteni moy daldi amal waxtan bo koko serigne hadi ndaw ibnu sidi taha ibnu sidi el hadji omar ndaw borom kam kam sel bi moy dal demal waxtan wo kon nak mbok yi bisu gamu siwala ngogu bisba di tombek le 22 janvier 2024 bisba ñu ngi ci wo ñepp bay wu ñu kenn wa alaykum assalam wa rahmatullah saati masari na mo amad tu habu lil mar'i mun atimun mo amad no